jërë ngeen jëf coronavirus ji ba tey wopp ji tey la gën a lëmbe réew mi La Tribune nañu ci xëtam mu njëkk ak tële moo ca mujjee am ndax jàngoro ji heure bu ñu xëyee muy gën di law ci réew mi téeméeri ka ak juróom fukk ak ñett la ñu yeewoo démboo téeméeri ak juróom benn ay cas communautaire la ñu Tribune seetlu ne corona bi dugg na léegi ci région yi ci Sénégal bu baax a baax ndax boo jëlee région bu Kolda rek wàññi nañu fa juróom fukki cas Covid-19 libération nañu ñetti téeméeri cas coronavirus ak juróom benn fukk ci dirub 48 heures ñaari téeméeri ak ñaar fukk ak benn yi ay cas communautaire la ñu te yemu ca ne ñiy faatu ci wopp si dem nañu léegi ba yegg ci ñaari téeméeri décès ak ñeent fukk ak ñeent source wa nañu ba léegi yaakaar amagul coronavirus jaa ngi gën di law ci réew mi cas communautaire yi di gën di yokk nit ñi di ci dee démb rek amaan nañu ci réew mi yeneen ñaari décès Vox Populi bind ne kii di professeur Seydi Fiye fi toll ak ni mbir yi demee ci cas communautaire yi bettu ko quotidien fekkat fa waxi coronavirus ji ak li mu yàq ci réew mi secteur hôtellerie bi mu di ñuy yëngu ci wàllum hôtel la ñu yéene kaay bi xamal ne Covid-19 bi tax na seenub liggéey dafa dee wet ak activité au point mort di tekki faatu ci tubaab ñi woppi coronavirus ji faat ñenn ca ñi leen di suuli di sapeur pompier yi ñoom la l'observateur xëyee ubbil yéenekaay bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi taxawaay bi ñu ci am ñoom pompier yi xëy nañu di ko xayma bilan à mi-parcours la ko tuddee ba ci bëccëgu démb gi ci ñaari téeméeri doomi aadama ak juróom-ñaar yi faatu ci réew mi ndax coronavirus gi téeméer ak juróom-ñeent fukk yaak benn rek la ñu yéenekaay bi xamal ne ñooy ñi nga xam ne sapeur pompier yi ñoo leen yóbbu ca sëgee suuli leen seenub liggéey ci mbas mi doonte ña nga cee def la ñu man terewul brigade nationale sapeur pompier ñoo nga cey dund ay jafe-jafe bi ci njëkk moo di li ñu leen yeex a boole ci xeex bi ñaareel ba di li seeni jumtuwaay matul ñetteel ba di liñ daan dem ci armeel bëgg faa suuli néew askanoo jug ne du ngeen ko fi suul journal quotidien xëy na suli ci xëtamu njëkk kàdduy Mamadou Diop Decroix ci woppi coronavirus yi ak ni ñu koy xeexee ci réew mi jàpp na ne li ñu ci mën a may jàmm moo di ay mesures yu radical ba tey ci waxtaan yu mu séq ak journaliste yu quotidien yi moom Mamadou Diop Decroix ma nga fay wax ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ñuy wax Diop Decroix ne loolee li ci constitution bi wax dafa leer moo di mayul kenn mu def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo waxi troisième mandat ak ni mu lëmbee yenn réew yi ci sous-région bi Alioune Tine njiital Afrikajom Center mi ngi wax ci Vox Populi ne bu ñu ci taxawul jël ci matuwaay yi war du jur jàmm mu ne déndub Afrique de l'Ouest bi coowal troisième mandat tax na mi ngi mel ni ku dëju ci volcan li muy ragal na moom Alioune Tine moo di ñu xëy bés yëf yi kalaate bombe bu pneumatique noonee la ñu sonnal la yéenekaay xëy dikkee accident yu bari yi am ci réew mi te li koy jur léeg-léeg ay pneu yu bon bokk ci moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane wax ñu ne ñàkk réglementation gi am ci pneu wata yi bokk na ci li yokku jëye yi am ci kaw tali bi mu di accident yu bari yeeg bakkan yu takku ya cee des yéenekaay bi nañu xayma bi waa Sénac SA def ci wàllum sécurité routière xam le ne fukki accident yu am ci réew mi ñeent ya pneu wata yu bon a ko jur lu juddoo cim tàgg bu naawul ay mbokkam jaaxle ci moom lii quotidien mi ngi ñuy wax ne projet de loi bi ñu adopté woon keroog ca ndajam conseil des ministres te mu jëm ci statut artistes yeeg ñi yëngu ci wàllu culture ñu bari ci ñoom dañu cee amee xel mu yari état bi ko def la ñuy ragal ne li muy wax gëmu ko li neexut a gëm mi ngi ci l'observateur ci Louga la xewe mu di benn waay bu nekkoon kaso keroog samedi la ñu ko libéré ca ëllëg sa di dimanche mu dem sàcc xaru nijaayam lundi ba mu delluwaat kaso